Serigne Moussa Diallo ah donc fii la gouverneur bi dëkk fii mooy gouvernance su Ziguinchor Casamance centre ville Ziguinchor ah waaw yéen a ngi koy am ni ah gouverneur baa ngi nelaw fu mu toll ni man la Serigne Moussa Diallo bye bye maa leen doon defal chronique ci gouvernance su Ziguinchor Casamance centre ville Ziguinchor Casamance centre ville ah donc gouvernance a ngi nii gouverneur baa ngi nelaw xool leen Ziguinchor ah Macky Sall mu ngi liggéey ah xool leen gouvernance su Ziguinchor Casamance gouvernance fi gouverneur bi dëkk le gouverneur de Ziguinchor le gouverneur de toute la zone casamançaise xool leen yes ok bye bye Serigne Moussa oui